أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم tudd yàlla ak ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale waxoon nañ boo yeewoo ci ay nelaw la ngay wax ak bala ngaa sol sa yére boo soloo ba noppi tey balaa ngay dugg wanag ak lu la mën a tax a dugg wanag balaa ngay dugg bismillah mooy sutura si dox diggante awra doomu aadama ak bëti jinne yi noonu la ko xadis ba jàngale moo tax saa boo duggee wanag te waxoo bismillah na la wóor ne doonte yaa nga tëju suturaal nga sa bopp ci bëti doomu aadama yi waaye mbindeef yàlla yooyu di ay jinne buñ la xoolee ñi ngi jàkkaarloo ak sa awra kon balaa ngay dugg bismillah nga jiital sa tànku càmmooñ booy dugg wanag del jiital sa tànku càmmooñ boo demee bay génn nga njëkk génnee sa tànku ndeyjoor kon wanag tànku càmmooñ moo fay njëkk moo fay mujj waaye bala ngaa dugg bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-xubsi wal xabaa'is bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-xubsi wal xabaa'is benn yoon nga koy wax tàmbali nga tudd turu yàlla muslu yàlla ci mboolem xeeti seytaane yi lii boo ko defee jëfee nga sunna si yonante bi alayhi salaatu wassalaam am nga aw yiw tiyaaba ju rëy waaye aar nga sa bopp ci loru seytaane yeeg jinne yi kon lu am solo la lu mat a fonk la boo génnee ci wanag xufraanak bu la neexee yem ci xufraanak bu la neexee yi teg ci alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafaani alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafaani kon ñaan yaa ngi noonu bala ngaa dugg wanag bismillah allahumma inni a'udhu bika min al xubsi wal xabaa'is boo génnee xufraanak wala xufraanak alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafaani mbokk yi lii lu mat a yittewoo la jullit bu ne war na cee góorgóorlu roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfee ay ndigalam waaye sàmm boppam muslu yàlla mu musal ko ci seytaane ak ay loram ginnaaw loolu yépp nag jullit bi lum gën a baril tudd yàlla ci aw làmmiñam loola aw yiw la na ca góorgóorlu wasalaamu aleykum wa rahmatullah